Assalamualaikum. Yow mi siifur sunu sécurité dalal ak jàmm si vidéo bu bees bi ginnaaw bi nga xamante ni defoon na ñaari vidéo ngir wax li jëm si wàllu operating system yi li jëm mooy côté sécurité ak privacy moo xam ci téléphone la wala ci machine ordinateur gisoon nañ ci am luñ ci waxoon moo tax tey dinañ jël benn operating system bu naan Tails mu nekk operating system boo xamante ne dañ ko defar ngir lu jëm si wàllu privacy ak sécurité rek pour bu dee da ngaa bëgg a connecté wu ci internet bi si connecté boo xamante ne bu am sécurité la wala nga bëgg koo utiliser mën nga koo utiliser tamit ngir passer yenn bloc yi nga xamante ne moom lañ def moo xam si yenn site yi la wala mën nga koo utiliser saa ngay bàyyi benn trace si sa machine ndax nekkul loo xamante ne day jar nga koy installer si sa biir machine. mën ngaa soxla woo benn clé moo xam clé 8 giga wala 16 giga boo xamante ne moom nga koy def saa soo ko soxlaa rek da ngay monter sa machine bootee boo paree nga dindiwaat bu bàyyi benn trace ci sa machine lu dul ne da nga koo réglé noonu. am na ay programme yu am solo tamit yoo xamante ne da nga ko ca utiliser yoo xam ne mën nga ko fa utiliser boo bëggee def boo bëggee crypter sa yenn données yi wala lu jëm ci wàllu mot de passe ak yeneen ak yeneen. bu dee seetaan nga vidéo bi ba mu jeex mu am te Tails bi intéressé la bul fàtte di mise à jour benn mise à jour bu wàccee bu mise à jour bu bees bul ko fàtte di def bu dee dangay envoyé benn yenn données yoo xam ne dafa sensible lool dee ko crypté tey effacé metadata yi. lan mooy metadata am na vidéo bu ñu koy defal kon nan la ñuy def ngir operating system boobu nan lañ def ngir mën ko utiliser ñun dañ koy installer comme virtuel ci nu machine nga ko def comme booter ci sa clé bu la neexee defoon nañ benn vidéo boo xamante ne nan ngay booter ak refuse boo ko waree ci seen YouTube bi da nga ko gis nan ngay def ngir am benn clé boo xamante ne bu bootable lay doon mën nga ko utiliser bu dee da nga koo wàcce monter commencer dawal. bu dee li jëm ci wàllu virtuel bi li ñu soxla mooy VirtualBox ak système bi muy Tails. VirtualBox da ngay dem virtualbox.org daal di télécharge programme bi installé ko def nañ ci ay vidéo nan lañ koy télécharger ci lu ëpp benn yoon muy VirtualBox bi moo nekk ni virtualbox.org nga dem téléchargement bu demee téléchargement nga xool fan nga koy télécharger Windows wala Linux wala Macintosh boo si bës rek après téléchargement bi dina démarrer. bu dee Tails nga dem tails.boom.org boo duggee ci site bi nga dem get Tails mën ngaa xool langue bi la amal solo fii nii nga bës fa après nga xool ban version nga bëgg télécharger bi nga xamante ne ci USB nga koy booter wala bi nga xam ne ci DVD nga koy booter wala mu nekk virtual machine comme bi ñu gis ni mën ngaa bës virtual machine bi mën ngaa bës DVD bi tamit. bu la neexee man DVD bi lay jël bu dee clé bi bu dee ci Linux nga yor nan ngay butee clé bi lu yomb la boo ko téléchargé ngay butee fichier bi ubbil sa terminal xool fi nga téléchargé nga def dd if ban la nga xool ban la bii mooy clé bi moom nga téléchargé daal def off xool clé bi ban la comme mën ngaa xool bu dee Linux ngay utiliser xëy na xam nga ban disque la nga tànn disque bi nga xam ne moom ngay installer ci clé bi boo defee dd if off mën ngaa def start ci progress bi la neexee. lii dina baax bs 1 méga nga def entrée boo defee entrée mu butee ba jeex. am na vidéo bu ñu defoon ci programme yi nga xam ne mënoo koo ñàkk ci Linux yaakaar naa tuddoon naa ci bii nii pour mu gën a leer. léegi mën nga kaa télécharger bu dee clé bi nga soxla mën ngaa bës clé bi bu dee DVD bi nga soxla mën ngaa bës DVD bës download pour mu télécharger ko. bu dee télécharger nga ko ba mu agsi man télécharger naa ko ba mu agsi boo xoolee moom laa yore nii moo nekk ni bii pour clé bi la bii pour DVD maa télécharger ñaar yëpp yaa xool yow ban moo la amal
amal solo bu dee télécharge bi egsi na nga installé te VirtualBox bi installé nga ko da nga koy ubbi ngay ubbi VirtualBox bi moo nekk ni nga bës fii nii nouveau pour créer bu bees xool tur bi mën naa ko Tails Linux bii boo tànn dina dem comme ni fii mën ngaa changer fan nga koy denc bi la neexee mën nga ko bàyyi foofu bi ñaata nga koy yox si giga yëpp ñu koy def ñaata nga koy yox si disque dur nga yox 20 exemple moo nekk ni nga bës paramètre settings paramètre daal di dem storage fii mu def empty vide bës fii nii CD bi nekk nga bës choisir fi benn disque nga xool fi mu nekk nga jël ko def ok daal def démarrer boo ko butee ci clé bi tamit nii lay mel wala lii Tails benn so lii la lay indil bu dee danga koo butee ci clé fay machine bi branché clé bi ban moo koy butee day butee ci machine ak machine am na yoo xam ne ay F12 am na yoo xam ne ay F9 boo xamee marque machine bi rek dina yomb boo demee lu mel ne ci internet bi bind marque machine bi def boot dina la wax boo fayee machine bi ban moo koy bute bi mooy boo bësee bouton boobu dalay wax ban nga bëgg mu démarrer ba xam disque dur bi nekk ci machine bi nga bëgg mu démarrer wala clé bi wala bu dee da ngaa yor benn DVD bi nga tànn clé bi bu dee ci clé nga ko bute bi ci kaw ngay jël def entrée day gën loolu wala day gën a noppale tamit gën a kii bu amul benn clé boo xam ne si nga koy bute rek bàyyi ko noonu saa soo ko soxlaa daal see jëm wala benn DVD ñu xaar ko tuuti mi ngi nii su accès nga tànn fii langage bi mën nga koo bës xool langage bi nga soxla xool ban xeetu clavier ngay bind format yeneen ak yeneen additional settings jëruñu koy laal lu ne comme administration password da nga bëgg jël benn mot de passe def ko comme administration use dash mën nañ ko bàyyi noonu defal star démarrer
tàkk na moo nekk nii bu dee comme danga ko bute si kale xëy na foofu la kii bi di gën a kiiwe jéem a jokk kii bi am dina ko nangu fii view yokk ko moo nekk ni nga gis ne application fii la application yi nekkee place boo bëggee dugg ci document yi disque dur ak yooyu noonu wala maanaam disque dur yi sax fii ci machine beeg yooyu nga gis ne bu dee wifi la mën nga connecté foofu mën nga connecté fii nii pour ak ci wifi nga gis open union source code bu ñëwee ci application yi boo xoolee mën ngaa gis exemple favori yi boo demee accessoire da ngay gis application yu am solo comme yi nga xam ne mooy denc ci mot de passe boo bëggee def ay note texte editeur calcul xaas boo ko bëggee am lu jëm ci graphique boo bëggee def lu mel ne ay yenn montage yooyu noonu boo dugg ci internet bi lu jëm ci internet bi ay bitcoin wallet ay Tor Thunderbird pour email yeeg yooyu lu jëm ci office boo bëggee bind sound bi ak vidéo lu ci jëm system tool tiles ak yeneen ak yeneen nga xool ne yu am solo la fii mën ngaa ñëw bu dee kale la mën ngaa def persistance volume pour bu dee da nga bëgg li ngay def nekk persistant waaye boobaa day dàqanteeg nga bañ a bàyyi trace ci machine bi comme mën ngaa utiliser lu mel ne Tor boo bëggee def say recherche yooyu noonu kii paas mu ubbeeku xoolee kii pass moo nekk nii mu ñuy may ñu mën a denc ay mot de passe ak yooyu noonu defoon nañ ci ab vidéo Tor bee nekk nii moom defoon nañ ci vidéo ajajaja jaawale clavier français bi anglais bi quitté naa ko ubbiwaat Tor waa terminal baa ngi noonu nga def sector waa terminal gën a gaaw ñu xool ba xam suñu adresse IP beeg yooyu noonu sensé na bi benn site la saa may dem di bind ifconfig.io fii file to connect nangam ma dugg ko ni def fii nga gis ne seen adresse IP yi gis nga niñ sensé ni nga xam ne benn bépp connexion boo bëgg a def rek fi mu toll nii si Tor la koy awale sensé adresse IP ba xam ne da koy dooleel sécurité ak yeneen ak yeneen kon lii moo nekkoon vidéo bi mën nga koo bute sa kale boo amee yenn yooyu gëstu yenn yooyu bëgg a jàllale mën nga ko fay awe bu dee da ngaa bëgg a créer lu ëpp benn identité mën nga ko utiliser def dara taaj koy fay taalaat machine bi du bàyyi benn trace nga démarrer waat leneen lii moo nekkoon vidéo bi mën nga abonné suñu chaîne YouTube bi
sàkku si yow nga partager vidéo yi ngir ñeneen jariñu si. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.